nag di nga ci wax Ama ni mu leen di dawee lan la. Ama Baldé Ama de man comme ni ko gars yi gisee rek parce que làmba ji yàgg na mën naa ni 2010 ba léegi mi ngi topp Modou Lo ni dafa bëgg a bëre ak moom plateau télé bu nekk toog na fa nee na mbër mi kat dafa ragal comme ni ko bee bis mi waxee man su ma lay topp di la laaj buñ dañee ba des si mënuñ kase man du ma tardé Modou dama fàttali ko combat am ak Lac de Guiers bëgg bëre tax na mu wàññi na kaseem ba Lac de Guiers ëppale ko kase combat am bu mujj bi mujj bëre moo Lac de Guiers biñ demee ba mu des problème mu kase Modou dafa wàññi kaseem parce que boobu gis na làmb ji fu mu toll kon nag Ama moom mi nga xamante ni moo yàgg di laaj dama bëgg bëre ak Modou ak fi ngeen jaar mbapat yëpp kenn waxatu ko ñëpp naan combat bi ci Modou la teg Modou tànn la après tegal la couronne bi ne ñëwal ñu bëre nga naan nañ ma dool pare que fay nañ ko 90 millions loo ngeen yëgul yokkal nañ ko 90 millions ku doon laaj 100 wax dëgg yàlla bu ñu la joxee 90 millions nga war a sëgg a bëre te man daje naa ku ci mel ni manager am Bourkhane service de mine daje nañ fa moo ko ma ne que nit kat yéen a ngi ko topp di ko laaj te es bis ma la joxee sama loxo ñu bëree combat bi dina metti ci yow mais nag ñoom xam nga làmb moom dafa calcul la rek xooloon nañ ni ñoom ñoo man gan gi dem ba ci biir ñu gis ni Modou mi ku koy affronter sa waaye da ngay pare de te ñoom dama gis ne parewuñu dañoo parewul xëy na bu ñu paree dinañ ñëw jël avance bi bëree quoi waaw. am naa pare woon tey Modou ak Ama du yomb. non mënul yomb parce que même ñoom seen mbappat yombul woon c'est que site bi gën a doy waar ci àddina moom la ko Modou daan man de site bu mel noonu ku ko daanoon tey sama rakk yi soo ñëwee kase bu doon nga may laaj 15 millions boo ma fayee 5 millions ma bëre parce que Modou ku la daan bay appui avant sa kaw non humilier na la kooku man soo ma joxoon 5 millions Ama bu ñu ko fayoon 25 millions dafa war a sëgg bëre. ñi nga wax bu ko Ama déggee dina jël avance bi de. billaahi wallaahi taalaay bu doon tey moom site moom moo daanoon Modou Lo ci jamono jooju ñu toll nii Modou Lo bu taxawee ni du bëre ji dañuy génn ay yat topp ko ni ko di nga bëre ji mais nag moom am na lu mu gis caw sa xiir lu na génn na ko fi lu mu wax lu nekk rek Modou kii nee na génn naa fi caw sa xiir Modou du ko jël bu ko jëlee ma caw ko Modou ni ko man lii maa la ci jiitu ba may caw xiir bi boobu nekk goo ci. Ama dégg naa ko sama micro mais moom nee na dootul jëlati risque. non moom fi mu toll ci làmb ji du risque ci moom xamul tax soo bëri woon ak Modou Lo bu la daanee ñëpp dañ naan da nga eggagul rek da ngay liggéeyaat mais moom bu mu jàpp ni làmb ji risque la wala dara xam nga fi nga toogoon di ko wax dem ba plateau bu ne nga wax ni diw daf maa ragal war nga mën a xam nga parce que nit ñi ngi toog di seetaan sénégalais yi tamit dofuñu ñëpp a ngi toog di seetaan télé yi seen internet yi xam nga internet foo dugg fu nekk waxu Ama mi ngi fa tege taaje fu ne mu wax ni man damaa bëgg a bëre ak Modou tey ñu seet si la ay kase te man lenn rek moo ma metti si combat boobu ma bëggoon Ama mu delloo si xelam parce que dama bëgg wax dëgg yàlla mbër yi ni ma yéene mbër yëpp yéen ak sama rakk yi moom laa yéene mbër yëpp parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ mais pour man war na mën a jël avance bi mu defar avenir am parce que làmb mi ngi koy dem di ko fi bàyyi. ñu dimbali làmb ñoom it. dimbali làmb ba pare moom it làmb mi ngi ko fi bàyyi daaw la commencé di rejeter ay kase daaw bu jëloon kase yooyu bëre ku ci mel ni Siteu ku ci mel ni Tapha Tine su leen jëloon affronter leen amaana tey Ama dina am li mbëri am si lu mu jàpp mais daaw ngay rejeter ay kase mu lay rëcc nga bàyyi ba ren ñu joxaat la kase 90 millions nga ni doo ko jël te am ñu nekk sa ginnaaw di xam nga di xaar quoi vraiment pour man na delloo si xelam xam ne lii làmb la rek ku daanu rus mais tamit benn fan ñaari fan nit ñi fàtte na ñëw jël avance bi quoi mu ñëw affronter Modou xam nga di ñaanalaale sama gars yi dañ wax ñu ñëw seeti sama rakk ji booyloo moom it ñu gaaw jox ko combat parce que instant yaramam tàng na waaw di ñaanal sama waajo sama rakk ji nag combat bi incha allah te xam na ni dina ci am ndam ñun dinañ ko gunge dinañ lu nu yor dinañ ko jox pour ñu dem daan Ada Fass waaw wax nañ mbër nag na yaru quoi parce que message yi ngay sànni sa moroom mbër en tant que nawle pour man yooyu moom mën na ñàkk si làmb quoi ñu ngi leen di kontaane bu baax Sénégal Buzz 221 kontaan nañ si yéen wér-wér. di ko bëgg